saa su ngeen ni wërati xibaar bu wóor gaaw ñu saytu ko ba mu leer jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV mooy seen chaîne de référence di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24 gaaw leen gaaw abonné bés cloche bi su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye TV. La ilaha illallah. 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 La ilaha illallah.
la ilaha illallah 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 la ilaha illallah. waaw asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokk yi nga xam ne yéen a baaxoo si Daaru Ndiaye TV ñoo ngi fii tey ci kër Serigne Cheikh Ndigal Fall fukki fan juróom ci weeru koor ñu nekkoon fii nga xamante ne moom mooy ci waañ wi ñu toog kenn ci jëwriñ Serigne Mbaye Gueye mu Serigne Cheikh Ndigal mi nga xamante ne si ne kenn la ci jëwriñu waañ wi Serigne bi ginnaaw ba la nuyoo ndog yi bi mu tàmbalee ba léegi naka ngeen koy doxalee fii ci kër gi. ñoo ngi ñaanal sëñ Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool xalifa général de Mouride ñaanal sëñ Amdi Modou Mbène mu yàgg fi lool te wér di ñaanal sunu wasila Serigne Cheikh Ndigal Fall mu yàgg fi lool moom it te wér taw kat daanaka ndog yi moom maam dañ naan Cheikh Rafal ko sos waaye ñun yokk rek ñu ci war yokk kooku lañ nekkee Cheikh Rafal de yi mi ngi ko bàyyoon fukki ndab ak ñaar waaye léegi de yokk na lool de ndax de fukki ndab ak ñaar yi romb nañ ko maam ay camion lañuy ay camion bu ma xëyee fii nii man mi yore waañ wi dinaa chargé camion nag ba mu fees ma dem seeraas defar ko bu ma ko defaree jigéen ñi ngay gis bu ma ñëwee ñooy defar ndawal gi ba mu sont ñu taal mbana yi buñ ko taal togg ko ba mu ñor ñu fas koy yóbbu kër sëñ Touba loolu mooy liggéey bi li ci tegu nag dinaa la ko xamal muy loo xam ne fii la ko sëriñ Cheikh Fall Baye Góor bàyyi woon waaye nag sëriñ Cheikh Ndigal Fall da ko yokk ndax li nga xam ni rakkam yi nga xam moom la fi bàyyi woon mi ngi ànd ak ñoom ci ànd bu rafet bàyyi mi fi àndoon bàyyi woon maan ak ñoom ci ànd bu rafet ci li nga xam moom la fi bàyyi ma bàyyi woon ci ñun sëriñ Cheikh Modou Fall moo fi njëkkee woon léegi rakkam a ko yor di sëriñ Moustapha Ndiol ak ay doomam di sëñ Baye Góorum sëñ Cheikh Modou ak Ndigal Kala ñoo yore cin loolu ci la ci teguwaat di ci ñun sëriñ Cheikh Ndigal Fall lu boppam moom mi nga xam moo jëwriñu kër gi ci li nga xam ne moo ci teguwaat di ci lu sëñ Mbàkke Ngunde jëwriñ di doomi sëñ Gunda Fall mu sëñ Mourou Moustapha Fall mu maam Cheikh Ibra bàyyam bàyyi woon ko gi mu toog ci kër gi mat ko sëkk nag ci léegi tikawaat muy ci sëñ am di cikki Fall mu sëñ Abdourahmane Fall mu sëñ Mourou Moustapha Fall mu maam Cheikh Ibra ci la ci tegawaat muy ci lu Baye Mahmoud Thiam mooy dongo yu mag yi nga xam ne ñoo àndoon ak sëñ Cheikh Fall Baye Góor sëñ Moustapha Fall seen cin ci li nga xam moo ci tegawaat mooy daara ñu ndaw yu bintu jenn di jëwriñ ji muy suñ classe yi ñun dongo yii lu ci loolu mooy suñ cin léegi nag yokku na ba nga xam ne yëgees na ko ñu ngi sant nag sëriñ bu baax xam ne ku yokkul yaa waaye nag ndokk bi mu yokkee ndog yi yëpp a yokk ku daan rey ay gàtt dem ba yàgg ngay rey nag di sarse ba oto rey nag ndog yi ci kër gi laan defale waaye léegi fii dem na ba bétuwaar lañ koy defaree ji kon nag loolu ak yokkute la waaw. maanaam bu ngeen wootee ndigal li ban taxawaay nga gis ne taalibe yi noonu lañ ci taxawaay ci kër. taxawaay bu mat sëkk ndax benn ci man mi wax ak yow de bu ñuy séntu weer wi laa koy yónni sama kër te ndigal rek a tax te fas naa yéene dañuy julli ba noppi ma doog a ñibbi sama kër loolu ma dal moo dal taalibe yi jigéen ñi ngi fi gis ñenn ci waañ wi loolu ma dal leen dal ba ñuy séntu weer wi ba ndëgë ni maa ngi ñoom ci waañ wi ñuy lakk ak lu ne ñu ko waaye nag sëñ bi rek leen ko jaral ndigal rek ñu ko jaral moo waral jigéen ñi toog ni gis nga leen fajar ba léegi ñu ngi ñëw ci liggéey bi ni ko sëñ bi bëggee dong lañ ko bëggee waaw moo waral jigéen ñi toog waaw léegi bu loolu jàllee ma jox la soxna Ndeye Mbaye mi nga xam ni mooy jëwriñu jigéen ñi mu wax la ci dara ak maam say piccum Cheikh Ibrahima waaw mooy seen jëwriñ yi soxna yi ne ci waañ wi léegi nag soxna Ndeye Mbaye kaay toog nii sànni ci kàddu. waaw kon naka noonu mbokk yéen ñi nga xam ne yéenay suivre seen site internet Darou Ndiaye TV ñoo ngi taxaw kenn ci mbokki taalibe yi di soxna Ndeye Mbaye mu Serigne Cheikh Ndigal mi nga xamante ne si ne moo jiite waañ ci jigéen ñi soxna si ginnaaw bu la nuyoo ziar la ban taxawaay la jigéen ñi am ci waañu kër Serigne Cheikh Ndigal bi. ñoo ngi nuyoo di siyaare di sant Serigne Cheikh Fall Baye Góor bu wér di sant ñëpp nag di sant it borom ndigal mii nga xam ne moom ndogu yi ñun ñëpp ñu la xasaay dooni taalibe topp ci ginnaawam di sant soxna Badiane maam Picc Fall maam Cheikh Fall mu sëñ Mourou Moustapha Fall moom it jàmbar dëgg la
ndog yi nag sëñ bi dañu koo jox ñu di ko liggéey bu aw yoon lu nu man ak lu nu mënu sëñ bi ñaanal nañu ba man lépp ñu ngi koy jëf googu nag dañoo bëgg mu yokk nu bu baax Fall Ndiaga ban ngeen koo man ci doole sëñ Touba ak Seex Ibra ñoo ngi sant ñëpp nag di nuyu ñëpp di siyaare ñëpp di leen delloo njukkal yéen ñii ndax lii ngeen def lu baax la kat ndax kër sëñ Touba ak kër Seex Ibra di liggéey di sëñ Touba ngeen ñëw taxaw di xool li ñuy liggéey di ko yóbbuwaat di ko wan taalibe yi di ko wan ñi xamul kon yéen jar ngeen a sargal jar ngeen a sant ngeen di ñaanal fan wu gudd ak wér ngeen yàgg a taxaw ba kenn ku ne am say fi bopp ci doole sëñ Touba. ngay soññi sa mbokk jigéen ñi nga xam ne ñi ngi ci kër gi te xëy na doxuñ comme ni nga xamante ne ñoom la ba tey jigéen ñi nii ma leen jiitee nii kenn amul benn récupéré koo ne yamal mu yam koo ne toogal mu toog koo ne defal mu def koo ne bàyyil mu baax oo dëgg amuñu benn jafe-jafe jigéen ñi amuñu benn jafe-jafe àddina cin yëpp maa koy ñam xorom maay sàppali maay dooli ñulu mais kenn waxul ñëpp danoo boole seen bopp muy benn ñu ne kër sëñ bi am ñu lu may sëñ bi nag sëñ bi boole na boppam ñun boole nañ suñu bopp ñu ngi koy ñaanal fan bu gudd ak wér moom mu fekk lépp doole si saa su ngeen ni wërati xibaar bu wóor gaaw ñu saytu ko ba mu leer jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV mooy seen chaîne de référence di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24 gaaw leen gaaw abonné bés cloche bi su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk